وخمسة جرومي يفنك في عم تكفر دغنو كفارة في عمدها تي تيلين كلين تي دويم تي فيبس دغي كفارة إلا بتأويل قريب لدول سفكي دفع عندك تأويل جوجيه لكو تخدو كورغا لو جامتلون جابني نونو لوارا نيكي تمونتا نموكو جامتلي دي لنيو تدي تي آده تأويل بوجيه مانا no xani ku xamul ku ne war nako meuna defé normalement lolou ci aada lay delu mana ku donon kuy doora tuub rek yagul wala jangam amul solo mu deg ni kuy voyage ci ramadan sanga baña wor mu joge fi jëm fo xamni tiwaawon rek la jëm waye lolou ab tukki la mu daldi xey rek tobi ca dox ba daldi baña wor motay doggi waye nak dafa nak tawil te tawil bi jegena bi maana ku xami wul war nako man defé tawil bu jegewul moy bu sore koku mom du téré kafara ndax dañ koy yamale tay moy lo xamni ku deg ñu ni deew nangamako taxadok dana ni ah koku de xana moko tay ci aada niki lan su fekkon way xamna ni febar ci koor dana wara dok dana taxal saña dok ah mu dem nak ni mandey sama aada bu ma sibiro tay bu ëllëgé mom dana ma fexal ba ma mëna wor waye nak ci ëlëk sa ba bu ni bu ci grand ëlëk sa man ni ma aado wo dama ci biroti waaw muy te bark demb dama ci biru won xamna ni suba dal mom xamna ni dama ci biru rek ndax non la aado wo mu dal di baña wor mom ni mu tay limu jamtal defene dana taxa ki jaadu wul ak jamtal ndax mom tay buñu ko ñu won bu la nexé sax nga ni tawil ba'id qarib moy bo xani istanada li sabab bin mawjud sabab bi mu wëru amna dafa xamul limit be de way sabab bi amna ndax mom ke dafa deggon ñu ni tukki ci wëru koor dana tax nga mëna dog mom ni tukki na ci wëru koor koku moy sabab bu jaadu sabab bi mu wëru amna limit ba natukaay ba nak la jottu la xam ki wëru na ci sabab bo xani amul sax ah koku dañu naan moko tay koku tawilam ba'id la ku ko tawil sax dañu defé ya ko tay manam ku ko ni won lu la taxa dog mu ni febar moy sabab bi ma taxa dog ñu ni ko bi ngay dog sabab bi mawjud la wala ma'dum ah mu ni bo nak de amagul ñu ko sabab bu amagul du doon sabab bu waral dara leuf bala nga ni nam defa bala nga waral ben até yow ci sa bop xana da ngay am ba yegal ab febar sabab la bu taxa mana dok koor waye bala ko doon sabab dok mu am ba nopi waye dana di def bis sangam ma di ko febar te suma yebo bañ war nda xamna ni botul defé nan damay fièvre ñu ni la lula taxa dog nga ni fièvre ñu la ana fièvre si nga ni ah amagul de ñu la kon sa tawit bi jaadu lolu natu kay la ci sababu qarib biñu tudde qarib ak biñu tudde ba'id mu ni nak tawilu qarib rek bu ci amé du tax mu kafara ni ci misal mi ma wax ci ki dox safar bo xamni mankena kilomètre yi ñu saña doggé té xamu ci won loola koku yu azaru danañu ko ñaka yedd ci sharia té fekk fi ramadan mu ci wéru koorit qattu kep kat la ci jiblu ci waye nak qattu a liñu ko daan natté moy bima ana mukk ju passé
ngani ma fa'altuhu qat musum ko def muk muk ci tang bi passé safana ma audu moy lo xani da nga nan duma ko def abadan abadan ngani ma fa'altuhu qat wala af'aluhu audu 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 moy abadan rek faw ki nak mo ci jublu ci ramadana kep waye nak nan xamni qat joju bokut ak qat ji nga xani mom la wax fi ki qat qat bis sukunil kafi an ta'i an qat ak hasbu ak qad bil qaf wad dal yoyu day nek bi mana kep nangam la def hasbu nangam la def qat nangam la def qad bobu la waye qat niñu ko defé koku bima ana mukk ju passé la won musumako def mukk moy and ak nafiu musumako def mukk waye kenn duni def nako mukk dedet neena nak na fekk muy ci ramadana qat amma korup nizar nizar wer aw wor aw wer yenen wajib la nga yegale ko dok ca tay ko haram waye dok ca tay ko te du ramadan xana yenen wer du andil kafara dedet dagay tambali at rek du dag bextiyarin ci ciobare amma su fekke ya tay doggi way du sa ciobare kuñu force señul bagn la ko kat kon du and ak kafar de nga farafuhu ak di yeketem an niyata yene kor bin nahari ci becc wor ba nga xamni mana fas yene wor ba nga xani nahar dugg ci na becc dugg na te ma ngi tambale ci fu fajar xare nga dal di jekki dag sa yene yekati ko wërat sa xol bi ben yene kor netu ci man wëratuma neena lolo mo lekkayam te day waral kafar aw akalan wala mutay lek aw shurban wala taynan bi famin ci gemi ñu ni lutax mu ni gemi ndax dañu xam naane fudul gemi kon dafa melni bi famin ji dal jotale la fadalat fadl fudul kalam la ñu ni de wallahi amna maana de ñu fay ñak ndax te nit man na naane fudul gemi bakkan ken sikisaka wulli man nañ ca naan ba mandi li taru ndox so bayiwul man nga ko sol ci sa gemiñ bakkan bi mu dem ci sa bir fajal la mar waye bu boba ya ko tay waye du la tax kafara ndax kafara mujibam moy intihaku hurmati shahr xoti ormay wer wi dencé loko dara ci ormal ak wegel motax ñu piné la weru yalla wu for wowo kiko def ñu piné ko lolu amma ki nga xani marakuy bëgg reey ba mënatu la naan mu dem bay naan gimi ñam ni jonn mu jël ndox ma diko jaarale ci bakkan bi di defi pexé dañuy dik ree ko niko ah daga fay de wa lu tax way ormal na wër wi la tax gimiñ gi ne fi ñëmi ci def ndox mi lolu yegg ormay wër wi la de ba jaarale ko ci bakkanam ci pexé kon ñu fay loko bis mu baña kafa lolu muni lolu muy mafumu nan ak gemign kon nan ak bakkan ak nop ak fenen du taxa kafa te fek am dan muy tey dal lañu wax aw min jibaa'in wala ci bolo la tey def ko kenn forcer wu ko moko def aw maniyin wala maniy la tey genné ko denga qasdan ci tay djublu waye mom kafara nak bamu deme bay am wax nanu ko atem waye band xet lay kafara budé wéru koor la kat ñett yi ñi kafara yépp ala tahyir ci tanu ciobarem lu ko ca neex def gorel jam
mom lañuy jëkkat sak waye sañ na ni man day amna jamm bu mo gorel waye duma ko def damay wor wala man de man na ma wor waye duma ko def damay lel ay miskin juroom benn fukki mid lolu sañ nañu ko ci kafara kor waye bu doon kafara ku ray bakkan ba kafara zihar fala budda min at-tartib bi nass al-ayati faman lam yastati lay wax faman lam yajid lay wax so amul nak ba amo nga def nangam tay muni kor ganaw gi muni so tele ba munu ko nak nga def nangam nga xane ah tartib bi kat moko defal bopam shartu def li kat moy tele li ba ñak am li 60 miskinan juro ben li kul mudd miskin bu ne mudd lolu nak fan yori kilo ci ñam dana ko man nga seddel ko muy juro ben fukki liber liber moy mudd rek aw sama wala mu war shahrayn ñaari wer yu seselo wila an ci sesele do ca dog dara ci ciobare nasaqan ci tegalé bu ca dog doganti de mba nga tamliat dem ya ko tay aw mu'minan wala ku gem riqan ku dim jam mom ko saliman bu mucc ci ayib a'taqa ngani aw a'taqa wala mu gorel mu'minan ab julit riqan bu nekon jam saliman bu mucc mu dal diko bayalla djublu ci kafara koram lolat kon mu doy ko waman tawana ku yexantalu fi qada'i ramadan fayu ramadan ci ciobarem munun na fay donte ci weru barax lu munun na ci fay fay ko ba yenen koor di fatte wu ko deful dara mufarritan di aji sagane ko hatta atahu ba dikal ko sani gi wa ramadanu ñaarel ci deewon sa bu passé muy fay bu daw alayhi warna ko ijaban ci ko waral likul yawmin ñal bis bune mu def إطعام مد دنجا ليل مد مع قضاء الصوم عندك في كور جي كي غناو دفا ساغانون تي فايغا تي كاو بي موكو باني اتامنا كامردعين نيكي كوي نامبال خافت كو خاني جاقنا على الصغير تي غوني غنداوم جي مي نامبال mu japp ni su oré day xalé bi dana loru ndax dootu am soow mu ko mëna dundal teet munu la dundé tay ludul soow muni kon ni pexé bayyi koor gi muni ëlëk dana fay waye itam day le par liber lay joxé and ak ñu ci ya tollu walam yakun tanekut sama fofa ginan ak doylo gu meuna doylo le veri ci day njabal jenen yaay ju ko nampalal doomu munuta am wala su mane anit lam yakun nekut ab tiflu khalaba yaqbalu di nangu siwaha kudul yaayam ji amna gono yu seen yaay rek mo len andi le jigenu jamur ñu bañ lolu bu fekke nonu la ah koku batay aw hamilin wala ku ënd doom yaxsha ku jaq ala man denga ca ka nga xani tahmilu mu ko ëmb doom ji ci biiram la jaq ni xifu koor ak maram man nako ëndil affaire loolu man nako xame nak ci aada wala ni ñu xame jaq ligay taxa def na nga ki na niki tay xususan médecin ni ko nak passé visite ko ni ko kat sa doom ji ci sa biir attanul maru koor ak sifa bul woor kooku kon day dal di dagan mu bañ a woor ndéem docteur bu am xam-xam la ca mandu ci métier nag lanu wax ndax docteur boobu kat bu doonoon yéefarit métier mi mën na cee mandu lu dul bu ñu xamee feneen ni kii añaani ni ab jullit jaamu yàllaam gi ba attan na ko yàqal ci fen te loolu nag ñaare luy sore xalaati docteur lay doon wuyustaxabu def na sopp fidiyatun
نجوت كورتي مود للهرمي للهرمي نيال أجي مغت بنيو دولي بمنا تولام دولي كور خمني ني دوتو كومن تيا دينا ناخ مغت تا كوكو موم بو باني وور اي مودم دو واجب تي موم دنجكو سوب تي موم او عتشن ولا كو بار مار كو خاني مو من لو ديكو مار كور ابدا غيرو دوندام نون لبي لولو امنا تي نيت ني امنا تي نيت ني ньо خاني مونو ني وور ناخ مار ولين يالا بيندي ني اتنول كور كونيت سوب نانيو مو وورول مو جوخاي مود كلاهما كيب تي نيوم لم يسوم وورول كون سوبال نان كذلك نك نونو تي تيوفال غناو خاص نكو تود ييني سوب لاي دال دي توب نك خولاتول بي فاصون اك بي ييني سوب تعجيل غاوال لل بالفطور اداي فقها وي لولو دا نانيو كو ديف بور بغا غاتال سين واخ سيني تودي تيوفال ñi naka nonu nangam yoy fe bo sax ñu bañ xéto bañ bokk fu ñu fété bu ñu né nangam dañ ko sip ni naka nangam ni ki nangam luñu sip dañ ñu ko def gattalé ko tajilu gawal bil futuri ci dog ganaw bu ñu wéré ni jant sona wamis lu holu yam ak mom ci ciofer gi taxiru yexal bis suhuri ci xad de nga témoy bu mu ko wéré ni guddigi ma ngi dess lu yaatu ni sopp muy xaar ba xamni limu dess baretul mu doora xed ap param nak ah man nañ ko nat ci jëf yu yenen wër nañu digënte xadam famuy noppé xed ak fa fajar de feñ qadru ma yaqra'ul qari'u 50 hizban ah 50 ayatan kam ta lay lo xani kuy jang alquran man nga fa jang juroom fukki aya ñi lool tax ko bare de ndax juroom fukki aya day manes nako jang ci juroomi minute lu wora wor masalan saratul sarul wal mursalat urfan juroom fukki aya la teyit ko fi taxawal ci bu xalam ba mak man nako jang ci juroomi hisab juroomi minute mu baña jeex kon yonent bi qaddam famu tey pare fi fajar de dik day tolok a peu près juroomi minute wa waye lolou ndax ñepp ci wara roy yonen dedet ki xam guddul bu wor wala mu am appareil yu ko meuna woral bu wora wor ni ki montar yu correct yi nga xamni seconde sax du la ko wëccal so ci xamni heure bi nga xamni xajar arab du ko mana fajar du ko jitu mukk kon so jekke ba juroomi minute def ca mbole ke ba lolou nga ba dem da ngay roy yonen وعلى كل حال في فجر سنان تر داجيك nga dindi leger nanon wala nga lekon mu dajek terri fajar koku duma juroomi minute way du taxafay bis mo xam ci lu doon dokor lo xani yow takaliko nga ak mom ba ngeen di takaliko ak fajar ji di dik motul juroomi minute lolou taxut waye pour a peu près lenu wax ni numu jege sop nañ ko ñu misale ko yonen de mom ni la ko daan def taxut ñu ni nak ku def lu gëna neew la yonen do def da ngay fay dedet waxu ñu lool wa sawm waqfatin war bisu arafa waqfa arafa la ci jur yawm waqfa wa sawm yawmul waqfati li ghayril muhrimi ci ku yorul harmal bu ajak umra dedet bu aj rek nde kuy umra rek sa yon neewul ci arafa وتاسعين وعاشر المحرم جروم نينتل اك فوكيلو تام خريت نياري فان يوي يوي صوب نانيو كوكو وور موي تاسو اك عاشورا وستة جروم بن صوب نانيو كوكو وور من شهر شوال في ويرو كوريتي كما ثلاثة كم نيت فان يوني وور من كل شهر في ويرو وني ammi man matale ko wer yeb wuna sop nañu bo mané wor ci ñett fan wajaza daganna sawm jum'atin wor aljuma don waye nak ndaxam de so ca dawalon bis bu ko djitu
ma nga taf ci bis bu ca top lay gëna soppu ndaxte rot na ci ay hadith yi téré war jumaa aljuma dong dong ki nak yeneeni dalil lañ jaar ñom ba japp ni téré gogu doonul téré hatm wa dahri ak war jamono faw te teewul rot na hadith bu ni la sama man sama dahar wala la sama wala taraka mu worul bayiwul ku dekke wor abadan worul bayiwul mu bobu hadith day amna luñ ci foné amna luñu ci xagnitoni jaamu yalla deug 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 gëna bax nga yek teklif ba ca ne di yek choono ga ca ne and ak sawar ca sa xol neex ca sa xol dal ci rite lolu mo gën jaamu yalla go ci go xamni yegëto ca dara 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 ci choono baxna lool waye jaamu yalla gi ngay yek ci ono kon dafa mo gën mo gën lolou motax boy wor jamono da nga dutu yek ci koor dara dara yak woru la yam motax hadith bani la sama wala taraka yen riwaya ni la sama man sama dahar kadhalika nak non at taswiku soccu ba'da dhuhri ci gannaaw tisbar dagan waaw ñu ni nañu naane tocc gannaaw tisbar dagan te yenn fuqaha yi dañ ko sib bu zawal qasay jot nga socc ba jant so dañ ko sib ka shafi'iyyati mathalan ñing ko jele ci hadith ni la khalufu fami as-sa'imi 'inda Allah atyabu min rihi al-misk xetu gemiñu koy wor fa yalla day mom moko gënal sax xetu odeur bu neex parfum bu neex ñu déggé ci ni kon nak dañu bëgg sa xetu gemiñ nga déssal ko ba dogalé ko ndax nonu hadith bi wax té so gannaaw tisbar ci so ci dé soccu bi ngay dog do déssé xot xetu gemiñ sa gemiñ dé ci xetam ñiko gantu bañu dédé lolu du kenn du ci joggé sip sibu soccu waxtu wo ndax xetu gemiñ gi néñu ben ta'bir la waxin la ci yalla sop na koor be taxna li ci nit warona cheikhlu yalla mom lolo ko sax gënal fa ndax so woré sa xetu gimiñ nit man nako sos nam waye fekk yalla mom kontan na ci lolu waxin la ci ni yalla kontan na ci kooru jaam ak it ñu ne xetu gimiñ gogu ñuy wax soccu mënu ko dindi kon bu nit soccu woni du temu des ko ndax mojibam moy faraxu mbakk ga ca biir ndax ñam ak ndox gecce ba bo door borom noye xet genn ci go xani farax goge gecce ñam ko andi koku soccu mënu ko dindi loolu yari den motax ñi ni soccu gënal ci wal dagan wa fitru man safara dagan nay dogu koor ci ku voyager qabla fajr la jek fajar mu voyager masafat al qasr distance buñu mëna wañé julli ñen fuk ak juroom ñet ci kilomètre bi qasdil fitri te fekk mu jublo dogga yene dogga dog deng batay lolu dagan na andak wora gan wa antasumu khairul lakum bu andul ak lor tamat madan galaxandikul tamat mudul atsani galaxandiku ku mar dagan na mana galax ni ko ndox mu sedd pour diko dalale mar dagan na ci ku wor ci buñu ko ka ihtijami di sihhatin niki namptalu ku borom wergi yaram nga xani namptalu du ko tax di mir koku batay dagan lam yakhsha go xani ragalul min asqamin ci ay febar niki di mir di daanu walil maridi karahu alhijab neena ku febar daal lañu sibal muy nampatalu ci koor ndax ragal ni mën na ci joge coono bu ko yàqal koor wa zawqa kalmilxi moslu mel ni xoram
ba xam safay ba ci nañ ko ci ku wor te bañ ca wana dar aw iqtihamahu wala bettam gumu bet de nga aw iqtihami aw iqtihamahu wala ak bettam lan ndox nur ci ndox ak yoy dal da nañ ko te naka nonu muqaddimatil wat'i ay yu ndaw lay bolo te moy qubla ak mubashara yoy sibnu ko fon ak lalante yaram ak jigen koku sibnu ko ci ku wor ba mu xame ni du yaq ci koram dara haythu ulimat fay khame salamatu imzal muccam ci maniyu ak lu yaq koor boba lañ ko sip su wol wa illa su ca xamul dara haruma haram harumat aramna teyit lakin waye bam ko defe aramna na ndax xamul dana ko yaqalam ndeet kon aramuna iqdam alay waye gannaaw bamu amé idha amna su ca maniyu faf qadamu fay wa kafarata mukaffara su mani yul nak wa haythu amsafu fu madiyo konit fal qada fay bis mo koy war andak aramuk lamu def qad qad qurira saxal nañu fay gog walam yajus du dagan li dat zawjin ñer jigen ju yore jeker ju am jeker naflan kor nafila wala hajjun aj go xamni du kaju farata wa sawmun ak kor go xamni kor gudul farata la wa i'tikaf wala li'tikaf aslan ci ciosan lolu illa bi izni nin ludul ci ndigalu jeukara jafane ci limu ci bëgg def nako laaj ndigal ndax du farata ci mom nafila la te jëkkëram am na ci moom àq su ko aajoo sañ caa jot loola nag kon waru ko def wala foo ñeel na jëkkër ji nag su ko laajul ndigal añ yuftalahu mu yàq ko alallati ci ndaw sa nga xam ne yaxtaajuha dana ko aajo fekk ko ci koor mu woy ko la sant koor gi man dama laa soxla wala naafile gi wala aj gi wala ki kon fal yasal fal tasala fal tasalhu nako ñaan ni ko dama bëgg nga may ma mo wor tay loolo yoon wa babu li'tika wa li'tikafu hukmuhu atem moy fadilatun ngene la luñu sopp la aqalluhu lu gën tutam yawmun abbis ak guddi wa ba'du layla ak len ci guddi dal fokk mu ne bi mana li tax ñu naan bis ak guddi koor lay andal te koor mëno jekki ba bët set nga door ko tambali kon fa ngay defé l'i'tikaf da nga fa dugg lu mu gatt fekk fajar dikka gud te kon lu bok ci guddé ngok lolu moy li mënul ñak shurutu ay sartam at-tamyizu khamme waxu ñu ni mukallafa koy def dedet ku xamé jaamu ak la dul jaamu xamni jaamu bo ci xasse dug daganul nga diko yaq diko fo yot fonto bu ko sa xam xam ag fofu man nga ko def wal islam ak julit don julitit sart la ca wal masjidu ak jakk al mubahu juñu daganalal ñep denga waxul jakk jo xani jakkay bir neeg la nga xani ken amul droit def fi dara ludul ci sen digal dedet koku duñ ko ca def jaka mubah lil jami lay don ki jaka yi penc wa siyam korit sart la ca wa shughluhu liggeyam bañ ca santane yett la salatuhu julem wa zikruhu ak zikaram xetu zikari jamu yalla ak qiraatun jang tere yalla alquran yoy yett wa ghayru hadha ludul li yukrahu dananu sib mudiko def su yaqul it niki lan kadar ci ni ki jangam wala jangalem al ilm kham kham bo xamni du fardu ain
amma xam xamu fardu ayn nak pour xam ko ah wajib la fo ban tollu nak nafil li'tikaf duté nga war ko wut waye xam xam fanu xam xam ak ngeneer yi ci ne xam tuya bu juré je ci ne jang ak jangale warul tax nga dugg ci li'tikaf ba yegal bëgg boole lolu ci sey liggey dañ koy dal ci kadar sihi lil ilm al kifay غير العين ذا او كتابتي هي ولا بندم لو بري مو خام اي مصحف لا دون بندك يوي كوكو بنين لغي لا بودي جامو يالا دونول بني ورا ديف تي او اعتكافه ولا اغلي اعتكافا بلا كفايه تي لودول ام لوكو دوي لوكو مانا تي ген تي يموي اديو اما اعتكاف غاندول ام كفايه بلا دوي تي سي اديو ادنا nga xani fokk nga am daroro genn lolou mom luñu cible ci genn ga bu ci waré yaquk li i'tikaf amé day yaqku rek wabil khuruj ci gennam nak abtelhu atel ni li i'tikaf ga yaquna bu genné aw bil fitr wala bu dogé baña wor ni li i'tikaf am yaquna aw bi dawa'i al-wat' wala sabab bolo jigen bu amé qubla ak yoy yaquna aw ka sukri wala lu melni mandi gu aram gogu bu am bad amé ci l'itikaf yaquna babul hajj wal umrah